أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن خيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن خيوب سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر. ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér te mottali ay yéenam yëpp. ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp ci turu Serigne Hamzatu moom Serigne Chouaïbou di leen jottali ndigal li nga xamee ne dafa bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñëw ci moom ak mboolem ahlu xasida yëpp. mooy sëriñ bi da ko jox ndigalul bu ñu yeggee ca benn fan muharram mu defal ko bisul xasida boo xam ne nii da koy ànd ak mboolem ko yëngu ci xasida yi moo xam ku koy jàng la ak noo ko mën a jànge ci xeeti njàngin yëpp ak ñi koy bind ak ñi nga xam ne ñoo ci yëngu ak nuñ ca mën a yëngoo ak képp koo xam ne ak cofeel da nga ko am ci xasida yi. sëñ bi nee na buñ ci yeggee mi ngi ciy soñ ñëpp ku nekk la nga ca man nga def ko ci ndax ndigalul sëriñ bi la te sëriñ bi lépp lu mu santaane njariñul murit bi la kon bisub jariñoo ngoog buñ ci yeggee lu waay man na ko def ki mën a def ay bernde na ko def ak noo ko mën a defee. sëñ bi nee na mi ngi ciy soññi ñëpp di ñaan yàlla mu yeggal leen te tañ defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te làq ci ngërëmam te it di ko ci fasal moom Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla yeggaleel ko ay yéenam yëpp ak i nësëram te yàlla bàyyil na ko fi mu gën fi yàgg lool ndax ak yàggam fi day waxuma la njariñul yoon wi la waaye njariñul lislaam bépp la di njariñul àdduna bépp. sëriñ bi di wax ne bis bi nga xamee ne moom la sëriñ bi joxe ndigal ci alxuraan ji buñ ci yeggee lu ci waay man na ko ci def képp koo xam ne day yëngu ci alxuraan ji foo fi nekk nga aju ci moom ak foo ci mën a ajoo mi ngi lay sant nga jàng la nga man lépp ci alxuraan ngir dundale ko ndigalul sëriñ bi. ñu ngi sant ñëpp tey gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon bokki taalib yi ñoo ko déggandoo ndigal loo xam ne bàyyi ko na ci Cheikh Ahmadul Mountakha wàcc ci suñu jëwriñ di sëriñ Amsatu Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi mbooleem ahlu xasaayit. sëriñ Mountakha ni mu ko baaxoo def at mu ne mu jàpp bis boo xam ne dañ koy jagleel xasida yi teg ko ci loxol sëriñ Hamsatu mu woo mbooleem kuy yëngu ci xasida ni ko sëñ Moustapha waxee léegi rek dale ci ñi koy bind ña koy topp ña koy móol ña koy wecciku ña koy jàng ci anam yu wuute mbooleem xeeti jàngin yi waaye ñi ko bëgg te di ko bëggee tey topp xasida yi ak ñi koy jàng mbooloo moom mépp mooy ahlu xasaayit. ndigal loolu la sëriñ Hamsatu jot ci Cheikh Ahmadul Mountakha ngir suñu yeggee ci benn fan ci Muharram ñu daje ca pencum sëriñ Tuubaa mee ca jumaa ja ak mboolem këri sëriñ Tuubaa yi ko wër ba ci maanaam pàkki sëriñ Tuubaa yi wër Tuubaa yëpp nañ ko baaxoo defee rek bis boobu yi la sëriñ bi yëgle ci ndigalal sëriñ Mouhamadul Mountakha mel na ne yërmande am na ci ren ndax sëriñ bi da ko daan jàpp rek diggante juróom benn fan léeg-léeg sax du ko mat mu xat lool waaye yitteeg pastefu sëriñ bi ñoddi wàlla nun dongo yi buñ ci yeggee defal ko sëriñ bi ni mu ko bëggee ren bi nag sëriñ bi defal ci yërmande teel nu koo yëgal ci olof dañ daan wax ne loola bett man la lii de moom bettuñu kon noo ko war a man te yi jumtuwaay yi tax ñu man ko yëpp sëriñ bi dajale na ko teg ko ci suñu loxo bu nu amee yéene ci liggéeyal ko rek dana yomb kon sëriñ Hamsatu nee na bàyyiwul benn kuréel bàyyiwul menn mbooloo bàyyiwul jenn jëm képp koo xam ne xasida yi sa mbëg la rek sëriñ bi nee na mi ngi lay yëgal ndigal lii ca fas ko yéene ànd ak yow gannaaw am na ab diggante yeneen i jataay dina am ni ko sëriñ bi bëggee lépp des na ko gën a leeral waaye yëgle bi daal liñ ci jublu mooy
képp kuy yëngu ci xasida yi xam ne ndigal jot na sëriñ bi jox nañu ndigal ñun ñëpp ñu dox jëm ci bis boobee te mooy benn fan ci muharram su ko defee sëriñ Amdi Xadi day wax ne saa bu ndigal jóge rek njariñ jóg na ku jëfe ndigal rek yóbbu njariñ kon ñun ñëpp nañ am yéene ci fas yéene jëfe ndigalal sëñ Tuubaa lii mu ñu jox ngir njariñ yi ci sëriñ bi làmbaale ñu mën koo jëriñoo kon bis baak noonu suñu kanam yàlla nañ ci yàlla yëgal ak jàmm te ni ko sëñ Moustapha ñaane rek sëriñ Mountakha gën a wér gën a mucc gën fee yàgg waaye sunu jàmbaar jiit gën a wér gën a mucc gën fee yàgg ñu nit ñu gën a mucc te gën a wér te gën a yàgg ci seen gannaaw ànd ak ñoom ci liggéey bi rek ci sëriñ bi gàttandoon ak tawfeexam ba lépp luñ song ci liggéey bi ak loola lu mu diis ñu tegal ko sëriñ bi fa mu bëgg ñu tegal ko ca song be dañ liggéey yàlla nañ ci yàlla gàttandoo waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu nawaytu an ulaathimal qur'ana inshaa baaxin kawnahu libaana nawaytu an ulaathimal qur'ana inshaa baaxin kawnahu libaana subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin